na wutal ñu bari ay visa te loolu yëpp ci ay faux document la ko doon amee Libération yéen kaay indi ci enquête bu yaatu Vox Populi dikk ak ñun ci professeur Massamba Diouf ci ndax dañuy amal màggalu Touba wala déet mu ne geste barrière li ñuy wax bu fekkee ni màggal gi am na mën na ko briser noonu la ko Vox Populi xëy xamal ñu ko enquête quotidien sampop laaj tey ji ci suba ne boobaak léegi ñi ngi gis ni Covid 19 bi di coronavirus bi mi ngi gën a lëmbee rawatina Ndakaaru ndax dañoo war a confiner Ndakaaru waaw wala déet enquête quotidien laaj boobu la xëy samp tey jii ci suba record yéen kaay dikk ak ñun ci Paris Saint-Germain mi nga xamante ni tey jii ci ngoon bu 19h jotee dinañ xam ndax dina finalu waaw wala déet sunu lamb dikk ak ñun ci Lac de Guiers numéro 2 nee na mooy VIP bi nga xamante ni boobu ak léegi VIP yëpp am nañu combat ba mu des Lac de Guiers numéro 2 ndax combat bu bon bi mu bëree contre Boy Niang moo ko tax wala bokk promoteur yi loolu la bokkul ci suñu plan Apulaay bonus RP Apulaay bonus baa ngi ni sa ginnaaw dafa mel. Apulaay bonus RP yow gisuloo li xew yow gisuloo li xew yow juróom-ñetti bal c'est pour la première fois de ma vie ma gis équipe bu ñu dóor 8 pour la première fois Messi ngi nii yor kursam di ñaan parce que fii lay mujj de Messi dem jiite ji juma mbaa mu nekk imam man non maa la wax loolu bu ko doonul muy doon Cheikh Tidiane Diawo amee nañu guddi ak bëccëg suba ak ngoon Barcelone ñu ne ko ñun Cheikh Tidiane ko wàcc sa ànd boo dem fekk fa boromam mu toog ñun bu ñuy supporter Paris Gana Gueye tax mu dem di supporter ji ña nga xamante ña nga ca Espagne demal foofu liitam ñoom sa naqar ak sa gàcc léegi mat sa ngoon bi nag la ilaha illallah bu subaa laa leen di tontu Lamine non dama lay expliquer dama la ne xoolal ñaar mi ngi nii yàlla du tëj parenthèse wàcc rideau Paris Saint-Germain wala Lyon wala Lyon xanaa kenn dina ci dem final kenn du ci ku ci dem baax na jaloux Allemagne ñu ngi fi de Allemagne ñu ngi fi de non baax na Allemagne en tout cas daal ñu ngi fi Paris de def na loo xamante ne 25 ans mu ngi nii defu tey la Youssou Ndour waxoon bu fi yemoon sax mu neex Ligue des champions ma ne Cheikh xoolal ku sa gémmiñ di nag Ligue des champions corona salaamaaleykum waaw jërëjëf Lamine Samba mais ba suba incha allah dig daje ëllëg incha allah waaw suba moo wax leen Lac de Guiers mu ngi ndax promoteur yi dañ ko zappé wala zappé wu très bien ñi ngi koy waxtaan ak moom jërëjëf moom moo nanguwul adversaire yi ñuy bëree xanaa wax fin na wax fin na jërëjëf Lamine Samba la woon ci li ci yéene kaay yi ni ma leen ko waxee day def liggéey bi boole waal ci sensibilisation indaale ñu ay masque ñu koy remercier di ko ñaanal une très bonne journée moom Lamine Samba nag moom la ñu àndaloon ci li ci yéene kaay yi may fàttali téléspectateurs yi ni secteur 38 mooy soog a jot ci kanam ci ñaareelu pàcc bi dinañu am jàngatu Abdoulaye Cissé ci mbas mi ak itam na mu àndee loraange ci tourisme gis ngeen gëstu bu yaa boobu ci l'observateur indi mu jëm ci wàllum tourisme ak itam njeexintal yi mu am te mbas mi waral ko ganuk info du matin mi ngi wuyoo ci Ibrahima Hamidou Deme jiite mouvement ensemble Chérif moo naka nekk sunu gan ci ñaareelu pàcc bi. waaw mouvement ensemble la jiite moom Ibrahima Hamidou Deme li ñu waxtaanee nag mooy li xew fan yi ci justice bi gis nañ ni jafe-jafe yi bari na trop waa SYTJUST ñi ngi grève fi mu toll union des magistrats bu Sénégal du UMS ñoom it ñi ngi defante ak seen jëwriñ di ginnaaw rek bin affecté kenn ci ñoom muy loo xamante ne kon tagga témbel na système judiciaire bi nga xamante ne mënut a ñàkk ci ab état de droit loolu yëpp nag bëgg nañ koo càmbar ak yeneen i ponk muy noonu juge Deme pardon Hamidou Deme sax waaw léegi moom boobu beneen pàcc la mais saa yu waxee rek dañ koy déglu ndax information yi muy joxe loolu yëpp daal dinañ ko am ci suñu ñaareelu pàcc bi xibaar yi itam mi ngi nuy xaar naka noonu on va toujours terminer en beauté ak Allo Présidence Fatou Bintou Konté Fatima Touré rendez-vous mardi inchallah mardi prochain inchallah Fatou ci beneen sujet waaw ci beneen sujet jëm ba tey jëmal ci wàllum koom très bien wax ci koom am na solo muy noonu am na solo ni koy waxee Fatou Bintou secteur informel bi ak pàcc bu yaa bi mu laal saa yu ñëwee gindi ñu ci sujet yu am solo tey nag li mu doon waxtaanee gis ngeen ko muy lakk yi am ci marché yi ana nan lañuy def ba indi ci saafara bokk na ca itam la mu waxtaanee Fatimata Touré itam ñu fellu si ko waxtaan ci sunu xarala ñi bokk na ci menuisier yi nga indi woon
man daal sama dernier mot mooy sénégalais yi nañ leen gën a jàppale daal comme ça bu ko defee ñu gis ci seen bopp. mu ngi noonu sol na robu avocat ñu ko mat a solal waaye itam ñuy bàyyi xel rek ci professionnalisme ngi mu ngi noonu. est-ce que loolu nga jël yow yaa ngi utiliser seen 40 jot na xam naa maa ngi ci bay sama waar. Chérif di nga jubóol bëriwul Chérif bëri nga contentieux kii dafa lakkale. mu ngi noonu Fatoumata Touré ñu lay dig daje mardi inchallah léegi dañuy dem FM matin di ñaan téléspectateurs yi di leen ñaanal une très bonne journée. Restez en compagnie des programmes de la télévision Futur Média. La deuxième partie d'Info du matin sur la télévision Futur Média, ce sera aux alentours de 8h. Restez en compagnie de nos programmes. Au revoir.